mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam ne ñun ñëpp gis nañu pas-pasam ak pastéefam ak nim ñuy soññee ci kenn Sëñ Tuubaa moom moo taxaw wax ne borom Tuubaa kenn la wax naa ko du yàq dara tey du mas a yàq dara it suñu xalifa bu baax bii yàlla na fi yàgg te wér moo taxaw ne ëllëg yowmal xiyaam su yàlla taxawee yonent bi taxaw sangu mbindee fi borom Tuubaa sunu borom taxaw sunu wootee ma romb leen fa jëm gi Sëñ Tuubaa kon mooy sunu njiital ci kenn borom Tuubaa moom Cheikh Mouhamadul Mountakha moo wax ne ëllëg yowmal xiyaam su fa amee ngërëmul yàlla ak njëggalam te amu fa ngërëmul Sëñ Tuubaa doo ko fa saf dara Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom mii moo wax ne yoonu murit bu doon nit a bopp ba yuqu yoonu murit mooy xasida yi kon moo nu jiite ci kenn Sëñ Tuubaa kon mooy sunu jëwriñ ci kenn la borom Tuubaa moo tax itam lii ñuy def nu ànd ko mbooloo daaray ëttu waxtaane borom Tuubaa yaakaar naa ñi ko dégg bari na lool daaray ëttu waxtaane borom Tuubaa suñ ko waxee mbooleem kuy jàng xasida tey waxtaan gi Sëñ Tuubaa moo xam nga dagg carte membre moo xam dëggoo ko ci biir mbooloo mi nga bokk ndéem yaa ngi koy def te waxtaane borom Tuubaa itam ki nga xam ne moo ci sunu jëwriñ mooy yàlla subhanahu wa taala ahasanil baaqi wa humri sakkara wa hinda jundihi falaahi sakkara yàllaa koy waxtaane sant borom Tuubaa itam yàllaa ko njëkk def sakkara nii sul aradina wa sama nu mu koy sant jërëjëfati borom Tuubaa la daa axyaarihi xaddu sima wax leen ko waay wax leen ko wax leen ko wax leen ko wax leen ko kon bismillah kon mbooloo mi di mbooloom ahlu xasida kenn la borom Tuubaa daari ëtt waxtaane borom Tuubaa ñoo ànd takkatoo bi ñu xoolee ne borom Tuubaa moo wax ne xarajtu yawma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fii saxiri safar waaye njëkk xarajtu daa am lu ko jiitu loolu mooy lan mooy sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xaw mii moo ma ci gën a ñor mooy texeg nit ñi ak texeg jullit ñi wa an akuna xaadiman fii daw mii Sëñ Tuubaa daa wax ne man ki sama jëmm maa wàcc ngir xettali wa addina ndax maa yor njëriñ li lawlaa naful wara maa bittu fi dunya laylatul waahid daal ne njëriñ loolu man Ahmadu maa ko yor ma fas yéene jëriñ nag moo tax mu ne ba ma ñëwee ci weeru safar moom Sëñ Tuubaa ma ñëw ci weeru safar yàlla feeñu ma yàlla moo ma dikkal feeñu ma ci weeru safar subhaana man liya tajalla fii safar sannata jay sa sin kañ waqibtu saa safar yàlla weeru safar la ñëw feeñu ma jëmmam ja waxtaan ak man daane waxtaan wa moo jur màggal gi ma dem ñëw ngeen texe loolu mooy lan ijhan rujuhi ila xawmi sahadatana wal takfina yawma jamhil xalqi nirana ku mu neex akum naqari aljana lañ jëm force Sëñ Tuubaa ko wax kon loolu Sëñ Tuubaa daa wax ne damaa ñëw addina fekk ñëpp daan damaa ñëw addina mu daan ne damaa ñëw addina man borom Tuubaa bi mu fii ñëw moom ku tedd ki damay wax rek lan moo sabab lii ñu def ak ban yëg-yëg lan ci am ba defe ko nii ak àllin ko def ba agsi fii laay bëgg a leeral borom Tuubaa daa wax ne damaa xool addina lépp di mbubitum sawara yàlla wax ci alxuraan daal di jiiñ ne la an jahannama minal jinnati wan naasi ajmain maa waat naa ki sama mag gi man yàlla danaa duy sawara nit ak jinn ban fees dell daan ne ba mu ko waxee nag rasulillahi mi nga xam ne day gis kanamam ak ginnaawam yara wara awa amaam wa xalbuhu lam yanami wa aynuhu kaanat tamaam wa xalbuhu lam yanami moo ma gis xam ne man Ahmadu mii maay solution man Ahmadu mii maa yor njëriñ gi man Ahmadu mii maay borom njëriñ amul lor man Ahmadu mii maay kok du ma faatu la may sax Ahmadul Xadim mooy ki nga xam ne moo mën lépp laa yasalu
xammaa yaf'alu wa hum yus'aluuna mu ne akramtani ikraama man laa yus'alu an fi'lihi bi ni'ma rabbil maw'ilu Ahmadou yaay solution. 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 yaay solution. jërë ngeen jëf. loolu nag jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. Sëñ Tuubaa daan ne wa kullu ma aradtuhu min kan faxal muy nëmm dara Sëñ Tuubaa daa wax ne borom Tuubaa itam bisimilah moo tax mu ne nag rasulillahi moo ma xool ñu rasulillahi moo ma xool xam ne maay borom kattan gi di borom man tëriw dara daan ne rasulillahi moom mii moom daan ne nag moom moo ma xool sàkku ci yàlla ngir ma ñëw dimbali ko ci xeetam wi raama rasulillahi min ilahi kawni xadimahu wa habdallahi ala allasi talaba kawni al xadim lahu salama sil bariyatil xadim moo tax bi ma ñëwee ma ne maay nama darab lislaamu sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu Seex Bamba daal di téeñu fop yeneen ba wettili ko yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ràmm jamonoy yonente bi alayhi salaatu wasalaam fa la tàmbalee Tuubaa li ma balaxa moo du yen ba mu ñëwee nag la mu njëkk wax mooy bi ma ñëwee suñ too dane xat fakka kabla jéng yi dajjeeku na moom xadd basa fadd la ngëneeli yulliku na fa ca saasa adduru lor wala daw na wala fu njëriñ nag jaayi sanc na te dootu toxu wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri saa nafhim bila dararin mu daane nag weer wii nan déglu bu baax weer wii ginnaaw weeru safar wii ni teeru noonu Sëñ Tuubaa moo na ko jàngal ci weeru koor ak weeru gàmm weeru koor Sëñ Tuubaa daa wax ne sahril amaani wal muna wal fayadaan weeru gàmm Sëñ Tuubaa daan ne mooy weer wi man ci weer yi njëkk muy ñëw daana waaye Ahmadul Xadim de bi mu wootee ci safar weeru safar daa yor daraje Ahmadul Xadim fa tin ñëpp salaatu lazi fii kulli sahrin waaye wa fii safar xamaani ala maaxin maa afta wa safar daana weer woowu nag li tax bu gën ñëpp mooy Ahmadul Xadim moo ci tukki ñibbi si yéen ñëpp dëkk daana weer woowu yi Sëñ Tuubaa nag daan wax naan yaa xayra day fi ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan kon mënu njëkk a jàngal ne kon weer wu tedd dañ ko war a màggal dañ ko war a teeru naan ko sahril amaani wal muna wal fayadaan waa Sëñ Tuubaa su ne nag rabiul awal muy gàmmul mooy miim gi nee na mi ngi ci biir màggal laam gi mooy laylatul qadri mooy guddi rañaan ga al isra wal mihraj mi ngi ci biir màggal keef gi Sëñ Tuubaa daa wax ne muy ka soja bi mooy al isra wal mihraj miim gi mawdil bi laam gi mooy laylatul qadri xayru min alfi sahri inna anzalnaahu fii laylatin mubarakatin Sëñ Tuubaa la ñuy baax ñu ngi ci biir weer wi te taxul ñuy weer wi daana weer woowu yi nag fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli nasar moo tax nag bi mu ñëwee ñu gis nun waa Touba weer wu fi mas a jaar dana am sax ñu koy teertu bu dee weeru koor ñu jëlee ko ndigal ci borom Touba dana wax Cheikh Ibrahima Fall del séentu weer wi muy weeru koor loolu di dox ba saa su weeru koor ñëwee nun bàyyi fa li yëpp dañuy maase dem Mbàkke di séentu weer wi ndax lan ñëw fii ci Sëñ Tuubaa gi di séentu weer wi ndax lan mooy weeru Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa dane weeru koor maa ko moom akramani bi salawaatil xamsi wa ramadaana haaniyan an lamsi maa moom weeru koor maam Cheikh Rafal xam ne Sëñ Tuubaa ko moom bu koy teew waaye nee na it maa moom safar mooy sama weer Sëñ Tuubaa ahlu xasida nag yëg ne borom Tuubaa mbiram mooy suñu mbir moo tax ma ne bis bii mooy sama bis waaye mooy seen bis ñu gis Tuubaa weeru safar danañ ko séntu ba noppi te waa Tuubaa bu ñëw sa weeri feeñ ñu gis ne lii sunu ñàkk jom la noonu sunu waye dina lu toll na weeru borom Tuubaa ak ñun ñu ko jàngalee ci weeru koor mu ko daan teeru suñ yàlla jël jaam ñëpp jox Sëñ Tuubaa ñun weeram ñëw ñu mën a toog ana ko nu mu koy liggéeyal fu mu nekkoon te lan la def yonent bi naan mahabbatil muxtaari sayyidina hubbil magaani wal ahli wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu lahu abdan qadiman lahu muskaya sada borom Tuubaa dañuy jàngal nu ko war a bëggee moom
weeru koor wi dañuy jàngal nu nu war a def weeram moo tax ñu ne nag dañoo bëgg nu Ahlu Xasida saa su ne weeru koor mi ngi teru weeru safar mi ngi ñëw nu Ahlu Xasida yëpp jub ba waa addina waxuma Touba waa addina riir mi jàpp ñëpp ba ne waa tey loo xew ñu ne borom Touba weeru bi te loolu nun waa Touba noo ko war a def ndax suñ Touba màggal gi mi ngi ko defee Touba kon nun ndawee Touba dana war a xamaat suñu bopp xam ne mbirum suñ Touba mooy suñu mbir lii nuy def di dox jël suñu alal di ci def jël suñu lépp di ci def sëñ Touba moo moom suñu alal yii ndax moo na ko jox sëñ Bay dane ko sëñ Bay dane ko sëñ Bay dane ko yaa yor ngërëm ji yaa yor dërëm yi yaa saytu mbir yi ak ndam yi bëgg leen ne ko ràcc bu nuy sif ngay joxe yaa saf li ngay joxe saf yaa yor yi saf yi sëñ Touba moom mii moo na jox alal ji waaye nag fii rek lañ ko war a delloo moo tax nag Ahlu Xasida ci tënk xam ne kon ndeke noonu sëñ Touba dane weer wi ci la lislaam amee ndam weer wi ci lañ dajje suñu jëng ci sawara ndax sëñ Touba dane i'lam bi anna lasina tahalaqu biya lawla tahalaquhum biya la daqulu naara ba'da mawtihim i'lam na ngeen xam ne bi anna lasina tahalaqu biya bu ngeen aju ci man lawla tahalaquhum biya bu ngeen ko defutoon la daqulu naara ba'da mawtihim ngeen dem sawa yéen ñëpp daa leen faatu sëñ Touba loolu la wax de kon ndeke julli taxul ñu dem aljanna ñàkk julli taxul ñu sawara sëñ Touba mënu muccal moom mi nu muccal nag ki sawara ana nun ko war a def mbiram nun ko war a jàppee bañ des mooy nan bàyyi xel bu baax li may wax yéen ñi dëkk Ndakaaru ak réew ak dëkk yi ko dëkk xam ngeen ne bu baax 31 décembre su dëkkee su ñëwee ba ma jub si yéen ñi dëkk Ndakaaru gis na ni ñu koy def am déet ba yow soo duggee sax soo amee xel da nga xam ne am na lu ñuy wàcc waaw weeru sëñ Touba yow nga xam ne mënu may mbég kon ñu fi Touba noonu war def am déet kon bu nu ëpp ful la nun ndawi sëñ Touba yi sëñ moo taala nun gonee ginnaaw géej gi nun nay gonee ginnaaw géej gi nun nag mës laa wuñ waxee sëñ Touba wa innahu ja'ala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu sëñ Touba mës laa wuñ ci waxam nun ndawi sëñ Touba yi laqatu nëbbatuun ñun ñoo wax ne sëñ Touba kenn la ñun ñii ñoo wax ne malakani dunya aduna Bamba ko moom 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 kon bismillah kon ci ginnaaw bi nga xamee ci tënk loolee lépp xam nañ ko ñu ne kon ñun ndawi Touba donte ñaari nit la wala ñetti nit saa su weeru day jub si danañ dem ba ca penku jumaa ja toog di ko séntu suñ ko gisee ñu xam ne gis nañ ko suñ ko gisut ñu xam ne sëñ Touba ci jëmmam lañ doon teer weeru mu mag wi moom nag nee na samay mbir yëkkatiku na ba noppi nee na ñaar rek am mooy ku may jéem a yëkkati ba far yëkkatiku baa ku may jéem a suufeel ba far suufee darajati taxlu walaysa tun xafit waman naha min la waraa kooka xaf di xufit suuf la jëm kon nag nun weer yi dem na ba noppi ndax suñu Tuubaa nee na aljana amul weer amul saa amul bis waaye weer yi moom weer la fa aljana léegi nag kon xam nañ ko kon nag ginnaaw loolu mbooloo mi ci njiital sëñ Hamsatu Mbàkke suñu soyewu mi nga xam ne mooy suñu jëriñ ci xasida yi ginnaaw bi nga xamee ne dem nañ ba mu yaatu ndax ren jii mooy juróom ñaareelu at ñu koy def muy 7e édition tey di 7 septembre tombé bisub talaata nag Cheikh Rafal ni na maa ko moom Cheikh Rafal daa wax ne sëñ Bamba gaaw daa def jëmm ñi am xam-xam dëgg xam nañu lu am tur am na jëmm loolu duñ ci taxaw Cheikh Rafal daa wax ne gaawu daa ñëw ci ku tedd ki ànd ak talaata nee nag ban ñëwee gaaw ne man de gaaw féetewoo naa ko man sëñ Bamba nee na talaata doonoon bis bu gaafu boo xam ne kenn daaw ci def dara kenn daaw ci takkub sëy kenn daaw ci fóot talaata it jooy ñëw ci Cheikh Rafal mi nga xam ne mooy dimbali kon mag bi Cheikh Ibra ba mu ñëwee ci moom ne ko yow day baabul muridin man talaata xanaa dama bokk ci bisi gis naa duñ def ci man dara Baye Cheikh Mbaye Yaram nee na Cheikh Rafal nee na talaata ne ko talaata féetewoo naa la
képp ku talaata Ibra Fall tax kon talaata suñ ko talee Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra Fall nun Sëñ Tuubaa moo na ko royloo léegi loolu nag talaata ji mu tombeel di bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne maam Cheikh Jëmm Fall ca la ko Cheikh Ibra Fall wooye woon nag ne ko kaay ma takkale mi daay ñëwal dallu te keneen dugg ci tool bi ne ko ci ñaanal Sëñ Tuubaa ñu koy ñaanal Cheikh Ibra Fall gën koo dollee teral ok kon loolu nag moo tax mbooloo mi ànd dem ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké gaaral ko liggéey bi booba mi ngi ci ënglu xasida kenn la borom Tuubaa wax ko ne ko it mbooloo la moo xam ne kat dañoo bëgg weer wi saa suy feeñ danañ daje ci penku jumaa ja teertu ko suñ ko teertoo nag dox sant Sëñ Tuubaa bañ ci amee ndigal Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne it duñ def dara te yëgu ko ñu dem ba ca moom it mu boole ñoog sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mosam yaakaar naa at yii ci ñëwut muy daaw ak ren waaye at yi ci topp yëpp ñoo ko ànd ñu ànd koog Baye Aliou Diop xëy na mi nga xam ne mooy jëwriñu ahlu xasida mooy kaddu gi ñu ànd liggéey bi sëñ Ibrahima Gueye sëñ Ibrahima Touré ñoo ko mas di ànd ñu ciy dox di ko ànd ak mboolem ahlu xasida yëpp du ma tudd ndax soo tuddee da ngay juum fu ahlu xasida nekk ci Touba rek ñoo ngi koy ànd waaye nag daawaati jéeg lañ ko tàmbali nag di génne ba mu def nii kon mbooloo moom ahlu xasida la tudd kenn la borom Touba daal di ëtt waxtaan borom Touba kon du mbooloom yëg-yëg rek moo xam ne dañuy jekki-jekki rek dañu la jumaa ja rek di dox déedéet ku gis yii gis nataal yii gis waa sécurité mii soo da nga xam ne lii mbooloo la mu nosu waaw ñu ànd ko ak jëwrin yi Sëñ Blahat Diouf ak mboolem jëwrin yëpp bàyyiwun kenn ñu koy dox di ko dox ba mu tàbbi ci daari ëtt waxtaane borom Tuubaa ñu ne ñun de li ñu ci jël ba koo jaayante mooy gis nañ ne kenn ku nekk yaa ngi ci dara waa Touba ca kanam Sëñ Tuubaa day na jël dénk leen day na jël jox leen dëkk bi dénk leen ko waa Muxaddamatul Xidma mu dénk leen jumaa ji waa Xidmatul Xadim mu dénk leen bitub jumaa ji dégg nga léegi nag ñu ne ñun gannaaw safar gi mooy weeru Sëñ Tuubaa ñun waa ahlu xasida nan ko jël ban ko jëlee nag daara ëtt waxtaane borom Tuubaa daan ne kon na ñun nañ doon seenum xaadim mooy nañ leen liggéeyal di ci laaj ay addiya di def ay ndaje di ci waxtaan ba bis ba ndax lépp mën a yemb ca xéewal yaak yu ñu mel moo waral lii rek waaye lépp ahlu xasida la amul lu ko génn kon sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen ci biir gërëm borom Tuubaa noo ngi ñaan ci borom Tuubaa màggalam gii nee na képp ku ci feeñ dootoo nëbbu yàlla nañu ci feeñ ci nii ñu ci feeñee yàlla nañu ko feeñ ba faaw li mu wax ne képp ku ci raw ba faaw yàlla nañ ci raw ci barkeb xasida yi léegi nag su ko defee ñoo ngi sant mboolem ñi fi ñëwoon Touba wi soob KPT ak Abdou Samar Gueye tu at waxtaan borom Tuubaa ak mboolem ñi fi ñëwoon doon jël waxukaay ñu ngi leen di sant ci jàppandal gi ñoom ñëpp sëñ Cheikh Sylla ñi nga xam ne ñoo jiite sécurité bi ba liggéey bi mën a am nii ci saaxir kon ñoo ngi leen ci sant ñoom itam waaye lépp rek day dugg ci santu Sëñ Tuubaa gi kon yàlla nañu Sëñ Tuubaa boole ci boppam dugal ñu ci biiram te dimbali nu boole ñoog maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin ba ca kanam kon su ko defee dañoo bëgg a jox sëñ Cheikh Diop safar mii ndax biiru safar la asadu safar su ko defee nag mu yëkkati ay bayit moom sëñ Cheikh Diop ci safar gi asamaan si daan naqari jaat maraaxib gud aju sahru safar ahlan wa sahlan dalal ak jàmm safar yaay sunu mbég yaay sunu weer sahru safar yaay weeru mbég temi safar yaa ñuy bégal weeru safar yow yaa di weeru màggal yaay weeru mbég temi safar yaa ñuy bégal weeru safar yow yaa di weeru màggal yow boo desee ay weer ñu waaji la ngir Sayxu Bamba rek ka tax ñu fonk la yow boo desee ay weer ñu waaji la ngir Sayxu Bamba rek ka tax ñu fonk la sun bis bu mag bi ñu am mu digle ko te nee na it moo di bisam ñu fonk ko yow yaa ñu koy indil te soo teroo mu ñëw weeru safar soo amutoon kon dey mu ñaaw weeru safar yow soo teroo ñun ñëpp bég sun xol yi féex sun xel yi dal sun lépp jag mbégte mi ñëw xéwal yi ñëw ñuy sant sunu sañoon nga sax fi ñun dëkke fi ñun ba faaw ndaxte yaa di weer wi gën fi ñun sunu sañoon nga sax fi ñun dëkk fi ñun ba faaw ndaxte yaa di weer wi gën fi ñun ñu dellu santati borom màggal gi te gën a fonk ab bisam mooy raw gi
bii nag moom na ñëpp maase aw sahruna safar tey ma dellu buur sant Bamba door way fi bis bu wóor sahruna safar tey ma dellu buur sant Bamba door way fi bis bu wóor sahruna safar tey ma dellu buur sant Bamba door way fi bis bu wóor sahruna safar jëm ca jot na daal jublu war na daal waaj ko waaju xaal jëm ca jot na daal jublu war na daal waaj ko waaju xaal sahrun moo di ngeen gi weer moo ka feesi leer moo di weeru daam sahruna safar moo di ngeen gi weer moo ka feesi leer raw na wépp weer sahruna safar moo di ngeen gi weer moo ka feesi leer raw na wépp weer sahruna safar moo di weeru daam moo di dindi jaam jox ñu tedd ngaam sahruna safar moo di weeru daam moo fi dindi jaam jox ñu tedd ngaam sahruna safar nañ ko waaja waaj ji buñ ko waaj luñ ci jëf du xaaj sahruna safar nañ ca faxta jëm weer wa ak bisam defta luñ ci am sahruna safar nañ ca faxta jëm weer wa ak bisam defta luñ ci am sahruna safar waaju man gëléem war na rey gëléem bul ca def ba yéem sahruna safar waaju man gëléem war na rey gëléem bul ca def ba yéem sahruna safar nag ba xar ba béy luñ ca am ña rey buñ ci dooni nay sahruna safar naadi ak kanaar koppi nag ganaar buñ ko am di xaar sahruna safar naadi ak kanaar koppi nag ganaar buñ ko am di xaar sahruna safar naadi ak kanaar koppi nag ganaar buñ ko am di xaar sahruna safar bi itam ñu dellu aw ba tey Lamin jugal tawayal ñel bis bu mag baxaral ñun ñëpp baax di teral 18 ci weeru safar Lamin jugal tawayal ñel bis bu mag baxaral ñun ñëpp baax di teral 18 ci weeru safar wayal sëriñ bi bisam ngir bis bi moo di mbégam ku Bamba saf na xalam 18 wayal sëriñ bi bisam ngir bis bi moo di mbégam ku Bamba saf na xalam 18 nan sant tey way way ñel bis bi fee saki may dalal te ngi wey 18 ci weer nan sant tey way way ñel bis bi fee saki may dalal te ngi wey 18 ci weer ahlan wa sahlan wa tarhiban bina di ñu war ci say ngëneel yi la wër 18 ci weer ahlan wa sahlan wa tarhiban bina di ñu war ci say ngëneel yi la wër 18 ci weer ñun yaa di sun mbégu xol te yaa di sun dalu xel ngir yaa ñu jàpp bégal 18 ci weeru safar ñun yaa di sun mbégu xol te yaa di sun dalu xel ngir yaa ñu jàpp bégal 18 ci weeru safar ñun yaa di sun mbégu xol te yaa di sun dalu xel ngir yaa ñu jàpp bégal 18 ci weeru safar koo seeru bég na ci yow bay bëgg a ñàkki nelaw ngir xam nga ne lii fi yow 18 ci weeru safar koo seeru bég na ci yow bay bëgg a ñàkki nelaw ngir xam nga ne lii fi yow 18 ci weeru safar sa mbix mi dàq na mer sa jaww dàq na mar bis yëpp yaa ci di mbër 18 ci weeru safar yii gaay ya ngi di sikar yii gaay ya ngi takk der yii gaay di sant lu bir 18 ci weeru safar yii gaay ya ngi di sikar yii gaay ya ngi takk der yii gaay ya ngi lu bir 18 ci weeru safar yii gaay ya ngi di xalam bay feesa feesi hikam ngir Bamba yaa di bisam 18 ci weeru safar yii gaay ya ngi di xalam bay feesa feesi hikam ngir Bamba yaa di bisam 18 ci weeru safar sa bis la Bamba jugoon moom képp ànd ak noon ay at ba dàqe fi noon 18 ci weeru la Bamba wax sama kër yi fim ne nee na tasar asiiru nañ ko fa yër 18 ci weeru safar dem sempi gétt yi jëm ca naaru jahim ku man ta way na ko jéem 18 ci weeru safar yaa jar di way ak a kañ bay fàtte lu añ yaa may ñu lool de du deñ 18 ci weeru safar kuy gor de bis du ko saf lul yow ta sax du ca kaf ñun sant nan jërëjëf 18 ci weeru kuy gor de bis du ko saf lul yow ta sax du ca kaf ñun sant nan jërëjëf 18 ci weeru safar kuy gor de bis du ko saf lul yow ta sax du ca kaf ñun sant nan jërëjëf 18 ci weeru safar kuy gor ci yow la di jëm di def la dëgg gi mbégam tanaa la yaa di bisam 18 ci weeru safar safar la ñu am 18 safar la ñu xam
sëriñ bi moo di bisam 18 ci weeru safar lañu am 18 safar lañu xam sëriñ bi moo di bisam 18 ci weeru safar lañu am 18 safar lañu xam sëriñ bi moo di bisam 18 ci weeru safar borom muñ mu neex ma ta kàddoom ga neex ta kàllaam ga jot lool demam laa di way borom muñ mu neex ma ta kàddoom ga neex ta kàllaam ga jot lool demam laa di way borom kaala googe waral kaala yi tal kaala wooti na koy sant tey borom kaala googe waral kaala yi tal kaala wooti na koy sant tey borom dalli karbat ya moo tax ba ñuy maraaki su tey ji di sant ak di way borom dalli karbat ya moo tax ba ñuy maraaki su tey ji di sant ak di way borom fidwa ak ngorga ak jom ji ci borom jom ja jommal na ñi ak ñëwi itam waa waral tey ñu am fet gu rëy te mooy màggalam gi damam laa ngi ci itam waa waral tey ñu am fet gu rëy te mooy màggalam gi damam laa ngi ci ngoram ga waral it ñu doon doomi gor dogoon ak ngoram ga ñu doon doomi mooy jomam ja waral it ñu am jàmm tey dogam jom ja ñuy dëkke coonaaki jooy ma yéemooti man sayxu yéem naa borom baraag yaa waral taxi tey baraagam ya moo tax ba ñuy dëkk tey ci ay kër yu taaru ci lee jar di way baraagam ya moo tax ba ñuy dëkk tey ci ay kër yu taaru ci lee jar di way ki lee andi xiiwal yi ñuy ceebu tey di misiweek di afraak di nos moo ñu may te moom mus la am poos te tey ñoo ngi nii suñuy poos li ciy nekk mooy kiñ ko may te moom mus la am poos te tey ñoo ngi nii suñuy poos li ciy nekk mooy kiñ ko may te ñàkkam nga poos it te tey moo waral suñuy gonti bankak li ñuy am fi tey lu waay am de mooma nañuy sant ko ku am gor te am jom de kii doo ko may lu waay am de mooma nañuy sant ko ku am gor te am jom de kii doo ko may borom col gu weex gi waral rafle wuñ dogan moom dañuy rafle bay ngembu tey ku tal sañ se war cib otom jug di dem na yëg lépp mooma xewal yaa ngi tey te moom fas la daa war te tey ñoo ngi nii oto ki bi la ñuy war di borom tukki boobe waral tukki tukkem ba waral it ñu tal tukki tey di dem ak di ñëw ndaxte moo dem ba ñëw budul woon demam ga de dun tal ko tey ñun Bamba lan am ñun Bamba lan xam ñun Bamba lan gëm ñun sant ñun Bamba lan am ñun Bamba lan xam ñun Bamba lan gëm ñun sant yàlla na sëriñ bi duy ñu ban fees dell te jox ñu ay milliards ñu jëf ci màggal yàlla na sëriñ bi duy ñu ban fees dell te jox ñu ay milliards ñu jëf ci màggal yàlla na borom Tuuba raxas suñuy xol duyal ñu koy leer ba mu fees ñuy màggal yàlla na ñu am pas-pas yu wér te sellal taboole ay ngërëm yu wér ci màggal yàlla na ñu am pas-pas yu wér te sellal taboole ay ngërëm yu wér ci màggal yàlla na ñu gudd fan te wér am ngërëmal Ahmadou Bamba am alal mën a màggal yàlla na ñu gudd fan te wér am ngërëmal Ahmadou Bamba am alal mën a màggal amina amina bi 18 safari nañ bokk tey sëriñ bi rek kañu saf ñun gay xasida yi tey bëggun ku dul ki nu may jàmmi ëllëg daya tey sëriñ bi rek kañu saf ñun gay xasida yi tey bëggun ku dul ki nu may jàmmi ëllëg dale tey sëriñ bi rek kañu saf addiman ci barka borom Tuubaa alhamdulillahi may soñña di fàttaliwaat màggal gu mag gi murid yëpp jóg te wàcc safari bis bee bisam bis yi moo tee ñëpp jaamu xiram bu doo ko nag moom ñu tàbbi naari dum safari ñoo ngi leen di nuyu bu baax mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax leen tatagal ci weeru safara bi mbégte mi ñoo ngi leen di nuyu bu baax comme ni ko sëñ Saliou waxee rek ndax weer wi day weer woo xam ne ci la lépp baaxee ndax ñoo ngi seenu ay weeru koor ak weeru gàmm yëpp weer yooyu yëpp nag la tax ñu di ko seenu ci weeru safar la bàyyi ko ndax buñ tuddee weeru safar rek tudd tukkib géej gi te tukki boobu borom tukki bi nee na lépp ci la baaxee tukki boobu bi mu tukkee ba ñëw daa yëkkate ay loxoom ca kaw daan ne lu baax loxo bii moo baaxal adduna moo baaxal àllaaxira daan ne loxo bii lu fi xew rek mën a kon lu fi xew borom tukki bi moo tax ma wax ko ca waye ne ko
saw daal la gën gaa yu baax yëpp Mbàkke yaa gore yow saw daal la gën adduna ak àllaaxira ngi yëgal saw daal la gën diine gën lislaam gën lu fi baax saw daal la tax diine beeg lislaam di jolli xamal kon loolu les koy déggee mooy dalli borom Tuubaa tax lislaam di bég tey jii fii may wax ak yéen ndax boo demee ca Irwaaw Nadim Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne ginnaaw bi nga xamee ne sëñ bi def na ñaari guddi Ndakaaroo mi yi nga xam ne bi ku baax ki duggee ci gaal gu ndaw gi ba mu war koo yóbbu ca gaal gu mag nee na ñoo ña ko fekkoon ca gaal googu maam Cheikh Ibrahima leen jiite moo tax ku baax ki wax ne wa jaa'uhu fi fulkihil masuuni muriduhu ayafatan mamhuuni wa waddahal muridu summa rajaa ila jasiratin bi qalbin wajaa nee na bi lii sëñ bi ci Cheikh Ibrahima Fall la ko waay nee na bi mu waxee lii ba noppi sëñ Mourou Bëggey bi ko mag ñi yenulee gaal yi ba jox ko gaal yi ba nga xam ne jàll nañ mënatuñ koo gis nee na sëñ Mourou Bëggey daa yuuxu daan ne ñàkk nañ suñu waa ji ñàkk nañ suñu waa ji nee na fa saasay saatal di dégg kàddu borom Tuubaa gi ci kaw jaww ji nan ko Mourou Bëggey dellu leen ca kër ga seen waa ji da yombal lu jafe woon kon tukki bii borom Tuubaa da cee yombal li nga xam ne daa jafe woon ndax sëñ Saali wax na ko xarajtu yawma sabti saaminil asar li xidmatil muxtaari fii sanri safar xarajtu yawma sabti saaminil asar li xidmatil muxtaari fii sanri safar sëñ Moussa Ka daal di wax ne moo tax ku màggali bisub tukkeem ba jihaar nga añ nga umra am nga yool ba kon lii ñuy def nañ xam ne am nañ ci tiyaabee ko añ màkk nañ xam ne am nañ ci tiyaabooy julli gu yàlla nangu julli gu yàlla nangu nag yombul nan xam ne lii ñuy def am nañu ko ci am nañ ci mboolem jëf ju baax ju waaye yàlla mos a defal yàlla ba mu fay ko ci nañ xam ne am nañ ko ci liggéey bii ndax liggéey bii ba mu koy doog a door bañ ko defee ca weeru muharram ca ñetti fan ya daa woo mag ña ne leen weer wii bu matee ndax sëñ bi daawul wax bu weer wi deewee bu weer wii matee weer way ñëw weer wii di dikk ca fukki fan yi ak juróom-ñett yi bisub gaaw lay tombeel bu ñëwee na ngeen ko def ni Tabaski moom borom Tuubaa nan xam ne nag weeru safar mi sëñ Tuubaa tax nu fonk ndax bu sëñ Tuubaa woote woon korité waa Makka Tuubaa gii la ñu korité see waaye nag safar gii sëñ Tuubaa ko woote muy weer woo xam ne nun murit bokkun ko kenn duñu ci ñambaas lépp ñu na kon nan xam loolu bu baax a baax daal di ba mag ñi ne bu weer wi matee weer wi di ñëw ca fukki fan yi ak juróom-ñett bisub gaaw lay tombel bu ñëwee na ngeen ko def ni Tabaski ndax weer woo wi sama borom may na ma ci loolu xam ne saa yu waxtu wi ñëwee da koy ful daan ni képp ku fonk weer wii sama juróom-ñaari ati géej gi xaw ma kan lay ump waaye bu ëllëg yowmal xiyaamee loolu du la ump te ku tudd weeru safar tudd tukkib géej gi kon noo ngi leen di siyaare bu baax comme noonu ko sëñ Saali waxee rek lii day mbooloo moo xam ne dañoo bokk yëg-yëg ak bëgg borom Tuubaa ñu daje ñu xam ne lii sëñ Tuubaa bëgg na ko mais ñun lii ñuy def nii defu na ko suñ sawos bopp sëñ Tuubaa nu ko digal nan xam loolu sëñ Tuubaa nu digal weeru safar ñu fonk ko lii nag sabab la ci fonk weeru safar koo xam ne weeru feeñagut ngay def lu mel nii kon bu weeru ñëwee nooy def kon noo ngi sant sëñ Tuubaa moo tax ma wax ca béy de ne fa hëral yow mu ilay naa xayru yow min yaxsimu naa weeru màggal dikkati naa sun xol yi yëpp seddati naa jannatu naa junnatu naa jannatu naa furxatu naa wa bassu naa fallan bi naa wa fakka kabla naa marhan bi naa 18 safar kon nan xam ne weeri ndax ak cant sun borom dafa wax ne ihmalu ala dawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur wa qalilun min ibadiya shakur nag mooy mbooloo mii xoolal dëkk bi ni mu toll ak mbooloo mii teew fi ni mu néewee daan ne ak cant dañ koy jëf waaye lu néew ci samay jaamu koy jëf mooy wa qalilun min ibadiya shakur mooy nun nii moo tax bi sëñ Tuubaa wootee weer wi Cheikh Ibra Fall daa wax ni képp ku dul làmmatu dañ nga ndax sëñ Bamba woote na màggal muy 18 safar nee na képp ku dul làmmatu dañ nga ndax sëñ Bamba woote na màggal waaw ko yoroon sa bis na nga ko teg ci suuf ndax sëñ Bamba woote na bis waaw nan xam ne bis bee bisal bis yi bisu màggal bii moo bisal bis yi mboolem fu waay yor di bisu sa bis boobee ma ngi bisoo ci màggal bisu màggal gii kon loolu nan ko xam bu baax a baax
kon noo ngi sant mbokki taalibe yu baax li may leeral mooy comme noonu ko sëñ Saliou waxee ndax lu mel ni yàgg nañ ko def yàgg nañ ko ànd ñun waa ahlu xasida di seenu weeru safar te danoo xam ne sëñ Tuubaa ko digle dong nu koy def waaye defuñu ko suñ yëg-yëgu bopp tey jii la juróom-ñaari at kon loolu yàgg na ñi koy def nag ci ay ndigal ci ndigalu sëñ Muntaxa ak ndigalu sëñ Amsatu ak mboolem koo xam ne sëñ Tuubaa ñor na la ak képp kuy yëg neexitu bëgg borom Tuubaa ak képp kuy safoo ku tedd ki te njortu naa ne kooku moom la ñëpp yi safoo xol yi yëpp sëñ Tuubaa ci ne xol yi yëpp sëñ Tuubaa la ñuy dund weer yi bu ñëwee ñëpp dañuy bég mboolem ku yor ku gaaw a mer sax bu weer wi ñëwee day téye meram. sëñ Fallou màggal ren gii mooy ba sëñ Tuubaa njëkkee woote màggal 1921 màggal gi nu war a màggalaat mooy ma téeméeri at muy 2021. waaw tey suñ bis bi ñuy def léegi laa ko wax nee na talaata ji mu tombel ku baax ki daa wax ne wa hëbbalil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wa sulaasa nee na gabon bañ ma fa tegee juróomi fukki officiel yooyu ak ñett seeni fetal yooyu suñ borom gàcceel na leen ci bisub talaata boobu kon talaata ji yàlla nañu sëñ Tuubaa jox mbootum talaatam jiw ji barke borom Tuubaa loolu nag noo ngi ci ndokkeel mbokki murid yëpp ndax ñoom it biñu wootee liggéey bi mboolem kuy jàng xasida te sab xol sëñ Tuubaa nekk ci rek danga ci ànd ak ñun waaw kon loolu yi nag ñoo ngi leen ci siyaare bu baax a baax taxawaay beeg lépp rek noo ngi koy sante borom Tuubaa waaw tey waaw noo ngi sant borom Tuubaa bu baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf jaajëf. jërëjëf sëñ Fallou kon su ko defee nanu wax ñun ñëpp nañu ànd ñaan ihdi jami ñu aw jàng ko su ko defee ñu ñaan. barke Seex Bamba ma basuway furadul qawmi man ay bisu Seex Bamba bi xayfay bépp ay mbég mi ñëw na barke Seex Bamba ma basuway furadul qawmi man ay bisu Seex Bamba bi xayfay bépp ay mbég mi ñëw na aqbala yawmu ilayna bépp xel tey fi mu ne dal na sunu xol sedd na doy na ngir safar